mbirum adduna ji. ñi nga xam ne ñoom daal dénk ak mbirum adduna ji. te ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk mbiri adduna ji ñuy seen kilifa itam. waaw ñeent di mënalante ak ñoom. ngeen defar ñoom mu daara ba ci gën ba gën a rafet. waaw te lépp loo xam ne luy soxla nañ ko. te suñ diine tëriwu ko. ngeen ànd ci ak ñoom. nee na digal na leen itam lépp loo xam ne soxla nañu ko te nga xam ne suñ diine tëriwu ko ngeen ànd ci ak ñoom. barakallah. ربي أوزني أن أذكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أحمد على الفضل وأدخلني في عبادك الصالحين قلنا ذكر الذي بالكاف وعموني ماذا يفعل من بعد نمكنون قلنا ذكر الذي بالكاف وعموني